asalaamaaleykum sant leen gërëm leen ci àndandoo beeg télévision Futur Média benn waxtu jot na xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci benn atu kaso ñetti weer yu muy tëdd moom la ñu teg daan Henriette Sambou fële ca tribunal ba ca Diourbel moom nag ñu koy toppee coups et blessures volontaires ñu ne moom moo jamoon ba mu faatu jàngalekat bii di Henri Ndiaye mi ngi xewee woon ci weeru mars ca diwaan boobule ñu naan Ngoye nekk ca département bu Bambey bokk na ci xibaar yi ba léegi épreuve certificat de fin d'études élémentaires CFEE ak entrée en sixième tey jii la door ci suba lu jege ñaar téeméer juróom-ñaar fukk ak juróomi junni candidat ñooy sëgg ci épreuve yooyu le doxantu nañ tey ca école Baytir Samb ba ca Ngor foofee élèves ya ñu fa dajal nag nee nañu épreuve yi taxu ko saf noonu le amul benn jafe-jafe rawatina ci wàllum leerange ci contrat bi ñu dénk Suez ngir mu séddale ndox mi fii ci Ndakaaru ak li ko wër xibaar yi tukkee kàddu yi bokk tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllum ndox ak assainissement moom Serigne Mbaye Thiam di ci dolli sax ne du yàgg dara société boobule dina door liggéeyam. xibaar yi ba tey ñaxtu ci ay commerçant ñoom nag ginnaaw benn dogal bu douane sénégalaise jël mu ñeel yokk yenn ci seeni marchandise buñ koy dédouané ñoom commerçant yooyu le ajandi seenub ñaxtu bi ñu naroon amal tey ginnaaw benn daje bu dox seen digg ak direction des opérations douanières dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti ak kii di Alla Dieng moom mooy directeur exécutif bu UNACOIS Yeesal mbokk yi loolee tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. bañ leen nuyuwaatee ba noppi xibaar yi ñu dooree koog Fatou Henri Ndiaye ca diwaanu Ngoye ca département bu Bambey ci weeru mars la woon ginnaaw nag atte bi kii di Henriette Sambou élève boobee nekk ci classe u terminale benn atu kaso lañ ko teg daan ñetti weer yu muy tëdd yoo xam ne tëdd na ko ba noppi ñu toppee ko coups et blessures volontaires maanaam dóor nit ci ab tayeef moom da koo jamoon paaka ba mu faatu kii di yaayam moom tamit nag ñetti weeru kaso lañ ko tëj ndax da doon jaay lii di sàngara te amu ci sañ-sañ ñu dem foofule fekk ji fa Babacar Diouf ñu ngi lay nuyu Babacar. di la fay soxna Naata. leneen lan lañ mën a jàpp ci àtte boobule. waa li ñu mën a jàpp mooy ki nga xam ne moo di Henriette Sambou dina ñibbi ci ay waa këram ndaxte daan boobu ñu ko daan ñetti weeru kaso yi nga xam ne moom la ci nar a tëdd na ko boobaak léegi ndaxte mbir mi mu ngi amoon ci weeru mars bi nga xamante ni moom la ñu génn boo koy xool booba yi ëpp na ñetti weer mu mel ni Henriette Sambou dina ñibbi ca këram wante leneen li nga xamante ni mën nañ ko ci teg soxna Naata mooy Henriette dina mën a def li nga xamante ni mooy examen bac bi nga xam ne tàmbali woon na ci sax di sóobu parce que li mu nekk ci kasu bi teewul woon bàyyi woon nañ ko mu dem defi li nga xamante ni mooy épreuve anticipée bu philosophie defi woon na tamit li nga xamante ni moom mooy épreuve physique bu baccalauréat bu 2019 bi moom nag ni nga ko waxee dafa jamoon ki nga xamante ni moo di Henri Ndiaye di jàngalekat bu nekkoon Gossas foofu la doon jàngale ci ay jàppante yi nga xamante dafa amoon ci benn baar boo xam ni ñoom nag ay nit la ñu woon dañoo dëkkoon looloo taxoon mu jam ko paaka ba ci loolu la ki nga xamante ni moo di Henri Ndiaye jële woon faatu bakkanam moom nag Henriette Sambou moom dina ñibbi ci ay këram yaayam tamit dina fa ñibbi ndaxte moom ñetti weeru kaso lañ ko tëj ñetti weer yooyu fi mu nekk nii def na ko ci biir kaso bi fi mu nekk nii nag ci tribunal grande instance bu Ndiarème bi nga xamante ni foofu lañ joxe woon bi ñii di ay waa këram ak ay élèves yi nga xam ne moom lañ bokkaloon classe bari woon nañ fa tey ñoom ñëw jàppale ki nga xamante ni moo di seen mbokk di seen xarit di Henriette Sambou moom dina ñibbi ci ay këram tax li nga xam ne moom la ko tribunal daan mu di 1 an ferme 1 an avec 3 mois ferme tëdd na ko ba pare soxla Naata. jërëjëf Babacar Diouf en direct tribunal bu Diourbel kon ci àtte Henriette Sambou boobule ñu wax leneen muy examen certificat de fin d'études élémentaires CFEE ak entrée en sixième tey jii la door booy xool ci Sénégal yëpp lu jege ñaar téeméer juróom-ñaar fukk ak juróomi junni ci ay ndongo ñooy sëgg ci épreuve yooyu le fii ci Ndakaaru nag dem nañ ba ca école Baytir Samb bu Ngor foofee élèves ya ñu dajel ñu ne épreuve yi taxu ko saf noonu le te jël nañ bépp matukaay ngir lépp jaar yoon fii lekk yëf yi di wéy ëllëg reportage Aïssatou Gueye Ba Thierno Laurent Mendy. ku nekk ak noo gisee lii di épreuve bu CFE fii ci école bu Baytir Samb bu Ngor gannaaw bi ñu toogee ñeenti wax ci classe yi ndaw yi lee génn rek ak espoir. lii rek yomba metti na yomb na de waaw art plastique drapeau national. yomb na
ngir épreuve yi mën a jaar yoon ñii di surveillant bu école Baytir Samb bu nekk Ngor daal di rek def seen kéemtalaay kàttan ngir mu mat sëkk. bon am nañ téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar voilà mu am juróom fukk ak juróom-ñett ñoo xam ne ay góor lañu li ci des doon ay jigéen. wal bu baax ba pare ñu ngi ci condition yi nga xam ni moom la ñu war a nekk pour def examen bi lépp a ngi jaar yoon. ndaw yi lee di xaar suba rek ngir mën a def lii di dernière épreuve yi laata ñu jot diplôme bi résultat yi ñu koy xaar ci vacances yi. ponk boobule ba léegi ca diwaanu Ndar foofee candidat yi jéggi nañu fukki junni ak juróom-ñett ci lim ñoom nag ñu tas leen ci téeméer ak ñeent fukk ak benn centre d'examen yu nekk foofule waaye liñ fa nemmeeku moom lañ nemmeeku ci ay diwaan yu bëri fii ci Sénégal mooy jigéen ñi ñoom ñoo ëpp ñi ŋànk nag jàng beeg jàngale bi foofule di ñaax waajur yi ñuy moytandiku examen buy ñëw seeni doom du ñuy am ay kayitu juddu reportage Ousseynou Diop Habib Seck. région bu Ndar li ñu nemmeeku ci candidat toll na ci fukki junne ak juróom-ñett yu teg ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay candidat épreuve yi daal nañ koy tàmbali ci téeméer ak ñeent fukk ak benn ci ay centre ci région bi nag jigéen ñi ñu ngi toll ci fukki junni yu teg juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk góor ñi toll ci juróom-ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer ak ñaar tournée bi ñu doon amal kilifa yi ni lépp jaar na ci yoon. ni ma la ko waxee y' a pas eu d'absent y' a aucun problème parents d'élèves dañuy ñëw indi seen ay doom delluwaat y' a aucun problème salle bu nekk benn dépassé aussi 30 candidats benn dépassé yi nga xam ne amoon na sax mu am problème yu mel noonu defaraat nañ ko. donc élèves yooyu macha allah juróom-ñaari absent rek lañ ci constaté juróom-ñaar rek ñoo ci ñëwul si juróom-ñaari am na kenn ki nga xam ne yàlla da ko moom semaine bu passé yal na ko yàlla yéentu yéexee ñu ña ci des ñi si ëpp ay candidats libres lañ. at bi li ñu nemmeeku mooy 2019 ëppee na juróom-ñeent fukk ak benn ci ay candidats atum 2018 ci commune bi nga xamante ne mooy commune bu Gandon ñu demoon nemmeeku yeneen centre yi kilifa yi sax yëkkati nañ ay kaddu ngir ñaan waajur yi ñuy teel a bindu seen i doom ngir jafe-jafe yi mën a ñàkk ci am kayitu juddu. seen kayitu juddu am na te am na si nga xam ne xam ngeen ne ay jugement la woon ñu amoon si ay njàqare mais Caritas jàppale commune bi ba vraiment ñëpp am seen kayitu juddu muy lu baax ñuy gërëm Caritas mais ñuy wax nit ñi nag léegi à partir de maintenant nañ fexe ba nit ki bu juddoo nañ ko déclaré moo gën tout le temps. di jéggalu mbokk yi ci jafe-jafe yooyu lee ci wàllum technique xibaar yi ba tey ñu waxtaanee ci ndox mi ak niñ ko dénkee société bi di Suez ngir mu séddale ko fii ci Ndakaaru ak li ko wër lépp ci leeraange lañ ko defee teg ko ci yoon ci bépp procédure mooy kaddu Serigne Mbaye Thiam mooy ministre bi ñu dénk wàllum ndox ak assainissement moom mi ngi woon fële ca diwaanu Ndar Géej ba mu doon amal ab seet si ci office des lacs et cours d'eau du Sénégal moom Serigne Mbaye Thiam ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop. pour nga comparer ay offre du njëg li rek ngay méngale nit ku nekk da nga dem yenn saa yi gis simis buy jar ñaar fukk nga ne ko fa ñukk bañ koo jënd simis buy jar téeméer da nga dem gis oto buy jar fukki million nga bañ koo jënd oto buy jar ñaar fukki million mi ngi aaju rek njëg bi lan lay àndal pour nga seet ndax yow bii moo la gënal wala bii mbirum ndox mi tamit loolu rek la. du njëg bi rek la ñuy xool da ngay xool njëg bi tamit ak li mu àndal di wax ne que ne dossier boo xam ne bi aw na foofu yëpp xam ngeen ne nguuru Sénégal yëpp la engagé ndaxte dossier bi dama la ko wax lu baree bari la lu nekk ci biir loo xam ne lii ay borom xam-xam ñoo koy jàng gis ne lii moom méngoo ak li Sénégal bëgg a def ci mbirum ndox mi ci at yi di ñëw li may bëgg a wax rek mooy SDE lu mat ñaar fukki at ak ñett Sénégal óolu na leen jox leen ndox mi bi ñu leen óoloo jox leen ndox mi defoon nañ ci njëkk bi ñu defee appel d'offre defoon nañ ñu njëkk ñu tànn ñeneen bi ñu leen doon tànn am na ñeneen ñu bàyyi woon tànn leen ñoom donc léegi noonu la nguur gi doxee donc il faut que loolu ñu xam ko tamit. SDE boobule mu junju président conseil d'administration bi dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi ni ki suba bu 10h jotee ca siège u SDE boobule wax ci coow ndox boobule ñeneen ñoo xam ne it coow topp na leen muy ay commerçant tey jile dañoo ne woon dañuy tëj seeni magasin ngir ñaxtu ci benn dogal bu direction générale des douanes jël muy xoolaat liñ leen di teg ñu war koo fay bu ñuy dédouaner seeni marchandises ginnaaw nag ab daje bu dox seen digg ñoom jaaykat yi ak direction des opérations douanières
douanière démb dañoo ajandi seen grève boobule fileek ab diir dinañ taxawal ab commission ngir lépp am ci wàllum leeraange teg ci ñu wàccoo ak code bi doxal douane fii ci réew mi. ci loolu ñu déglu ci colonel Mbaye Ndiaye moom mooy directeur des opérations douanières. am na ñetti wala ñeenti ponk yoo xam ne téye nañ ko ci mooy valeur yi nga xam ni moo indi peut-être coow li te muy valeur yu normal parce que dañ ko teg fu leer nañ ay facture ak ay attestation de vérification mais comme ni ngeen ko xamee aussi fii dañ am secteur informel boo xam ni dëgëragul des fois dañuy laaj jàppale secteur informel boobu nag waxtaan nañoo ak ñoom ni leen douane am na lu ñu tuddee clause transitoire dinañ leen ko appliquer fii ak 1 mois voire 1 mois et demi le temps que ñu benn commission réunir regrouper transitaires yi regrouper commerçants yi regrouper aussi douane ak yenn industriels yi ñu xool valeurs yi nga xam ni peut-être jugé nañ ni xaw na kawe nan lañ koy méngalee ak ñun li nga xam ni moom lañ soxla je crois que bu ñu defee loolu dinañ am base boo xam ni consensuelle la dinañu permettre ñu mën a encadrer parce que le secteur informel je crois que le plus important mënuñu koo teg lenn loo xam ni aussi day diis ba mu ëpp mais mën nañ ko teg loo xam ni dina ko àttan def une contribution fiscale significative sans que ñun mu impacter de manière négative ci suñu mission. booy xool au moment où je vous parle fi ma lay waxee ak yow nii douane tey am na lu ëpp 20 milliards par rapport ak objectif yi nga xam ne moom lañ ko laajoon donc amuñu fi mu toll nii ay jafe-jafe waaye nag suñu liggéey tamit dañ koy teg ci yoon. ci kanam tuuti dinañ ci waxtaan ni mu gën a yaatu ak suñu gan di Alla Dieng moom mooy directeur exécutif bu UNACOIS yeesal laata loolu ñu dem ca diwaanu Wakam ak liggéey bi ñu door ci Sénégal yëpp muy féexal mbedd yi maire bi mu ngi koy wëy ànd ak ay équipe am moom Samba Bathily Diallo nee na nag ay parking privé la ñuy def wala boog ay parking la ñuy def ci commune bi ak dër lii di mbedd yi moom mu ne loolee lépp nag ngir fexe ba lépp jaar yoon askan wi gis ci seen bopp waaye jaaykat yi ñoom dañ cee mer nee nañu daal ni maire bi doxalee ànduñu ci reportage pa fara ñi nga Mar Dieng ci ñaar fànn bu njëkk bi mooy tey dañoo dajale village bi yëpp pour fàttalik xale yi nga xam ne ñoo juddoo fii nii te xamuñu li nga xam ne moom mooy seen cosaanu dëkk. ndaje bi mooy dañ koy def aussi pour collecter des fonds collecter mooy maanaam daal li nga xam ne comme la pour mën a jàppale suñu village mooy foofu nga xam ne fa la ñu sokkee ko muy Ñambalan. njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak li nga xam ne mooy les autorités locales ñu nekk sur place donc je pense pas que def nañ grande chose pour localité bi. boobu noonu fu mu nekkee warul woon am ay jafe-jafe yenn jafe-jafe yi ndax moom mooy dëkkuwaay. ayu bés gannaaw ba nga xam ne ñëw nañ daal di dajji cantine yi nekk fii ci marché américain bu Wakaam ndaraan bi dellusiwaat na ci bërëb yi li ñu bëgg moo nekk dem beeg dikk bi dina leer. dajjiwuñu dañuy jëlaat suñuy mbedd jëlaat say mbedd mooy li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk muy mbedd mi ku bëgg a jàll ku war a stationné nga stationné kenn du dox ci tali bi ñu jëlaat mbedd yi delloowaat ka askan bi loolu la ñuy def defuñu ko ci tali américain bi yëpp ci Wakaam yëpp la defe naa ne le 3 lañ commencé woon et que ba tey ñu ngi si. ñu triste jaaxle commerçant yi daal di toog di janoog li nu mel ñuy ñaawlu bu baax a baax ni maire bi doxalee. dale bi avant mu ñëw sax dugal nañ bagage yëpp ci biir mais bi mu ñëwee dañoo bett yàq suñu bagage yàq bu métti ñu koy ñaawlu trop. maire bi fi nekkoon Thiendooy moo ñu ko jaayoon 400000. man jàpp naa ne état continuité la war a nekk parce que bu fekkee ne ancien maire dafa liggéey beneen maire ñoo li fi liggéey baaxul ngir combat politique ñuy sacrifier néew ci doole ji kooku Sénégal du mës a jëm kanam. nit ñi jëlee daal ñaaw na trop waaw xaalis bu bëree bëri fii kenn bu nekk daanaka mën na 5 millions wala 6 millions. ngir nag fexe ba bërëb bi kenn dootu fi lalati maire bi ne ay projet yu mag la ñuy def ci bërëb bii. lu ma mën a wax ci loolu mooy maire yi mosul jaay fii parce que maire yi bu jaayee day am këyit goo xam ne maire yi moo la ko jox wane ne moom moo la ko jaay xaalis bi ñu jël ko versé ko ci compte commune bi au niveau du trésor fii ñu daj yi nii dañ koy def ay parking ñii di ñëw jënd ci marché bi bu ñëwee ñu mën a stationné fii parking payant aussi lay doon parce que bu dul loolu anarchie lay doon ku ñëw nga kii fii beneen côté bi dañ koy def foo nga xamante ne parking de déchargement lay doon. maire bi ak équipe am li nga xam ne moom la ñu tàmbali di dajji nag cantine yi nekk ci mbedd yi ne dinañ ko wéyal fexe ba commune bi am xar kanam bu rafet. ñu ngi leen ko doon wax sànq mbokk yi Alla Dieng teew na moom mooy directeur exécutif bu UNACOIS yeesal di mbootaay bi ëmb ay commerçant ñuy waxtaanee ci coow li jóg fan yi seen digg ak waa douane monsieur Dieng ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay
di nuyu ñu ne seetaan mais surtout aussi di nuyu staffu groupe bi yëpp. li leen merloo bu dee mën nañ ko waxee noonu mooy dogal bi tukkee ci direction générale des douanes ñu génne benn mesure kon ngir xoolaat li nga xam ne moom ngeen di fay bu ngeen di indi ay marchandises di ko dédouaner ndax mën nga koo leeral rek tuuti ci tënk ci li nga xam ne ñoom ñooy déglu. waaw merci beaucoup ñaari précision laa bëggoon a indi dañuy wax ne commerçant yi dañu waroon a grève tey xëy na ñenn ci commerçant yi ñenn ñi voilà parce que ñi ko waroon a woote ak ñun bokkuñu am nañ ci droit nag parce que ci réewu démocratie lañ nekk waaye beneen précision bi mu indi aussi mooy douane yokkul taxe bi yokkul coût taxe yi yokkul dédouanement procédure bu ñu daan dédouaner la xëy na da koy changé xëy na nag am na ay raison parce que am na raison yu ñu jox moo tax réunion bi xawoon na gudd démb ndax daanaka ñetti waxtu yi tegal na mais du woon njëggu yokk ba tax wala ñu ne dañu yokk taxe yi ba tax ñu ne mën naa yokk njëg yi te loolu day affecté tout le monde consommateur y compris mais ñu fàttali ko ne Sénégal dafa bokk ci ay kuréel bokk na UEMOA bokk CEDEAO donc ci wàllu douane am na sañ-sañ yoo xam ne ni mënu koo am defal ko boppam te déggoowu ci ak ñi mu ko bokkal donc du woon xëy na dañu yokk tarif douane maintenant daje bi guddoon na trop macha allah. laataa daje bi rek nga baal ñu monsieur Dieng parce que douane moom ci boppam sax waxul yokk moom ay correction la wax maanaam defaraat li nga xamante ne moom lañ daan fay xaj na dafa am lu ñu waroon joyanti loolu lañ def jamono ji kon loolu tam faw mu leer. waaw li ma ci war a leeral foofu mooy dafa am nu ñu daan dédouané loo xam ne ni dañuy gis benn conteneur rek ñuy wax forfaitaire daal ne commerçant bi fayal nangam. te xamoo li nekk ci biir. léegi nag douane yàgg naa ak ñoom ci loolu. xëy na arrangé woon na commerçant yi xëy na arrangé woon na douanier yi mais dafa mënta wéy pour plusieurs raisons parce que jamono dafa toll foo xam ne nii affaire terrorisme ak affaire sécurité yëpp dafa am conteneur bu dugg ci réew war nañu xam ne ci biir alors commerçant bu déclaré na fexe ba la mu déclaré dëppoo bu ñu ko ubbee lañ cay fekk souvent mën na wuute léegi nag bu fekkoon douane daan gëmu bëtam di leen may loolu dafa dem ba léegi mënatu ko xam nga li ma wax baax donc léegi may nañ commerçant bu ne mu déclaré nekk ci conteneur am balaa ñu koy dédouané waaye la mu déclaré na dëppoo la mu fay fekk mais daawuñu forfaitaire bi ñu daan def la douane accepté tout maanaam xayma ñëw rek xayma rek nañ fayal nangam daana fi am quelque fois dañ ci daan gagné temps waaye quelque fois yeneen yu mënta nett da ci daan xew léegi nag ñun en tant que UNACOIS Yeesal le mardi je crois 28 mai woo nañu ci rencontre boo xam ne nii man waroon na ma bokk ca réunion ba sax mais bu ngeen fàttali ko mi ngi dëppoo jour bi ñuy wax dialogue national présidence ñaari kii ñoo ànd ñaari point léegi ñu mujj ñii dem douane man ma dem présidence léegi nag Moustapha Tall moo nekkoon douane ak président Cheikh Cissé kon yëgal nañu jour boobu lii ñu nar a def. kon yéen waa UNACOIS Yeesal moom gisoo leen ci benn jafe-jafe gisoo leen ci dara lu ngeen ciy ñaxtu. waaw gisuñu ci lu ñu ñaxtu parce que dañu dem ba xam ne dëgg la dañu dem ba xam ne yoon la léegi nag nga am lu nekk yoon nga dem ba ci biir xañ loolu neexu la arrangé wu la nga ne damay grève am nga ci droit mais est-ce que c'est la meilleure solution parce que ñun dañ ne comme woon nañu ci concertation yëgal ñu ko dañu xool mise en œuvre bi ndax dañuy jafe-jafe bu indee jafe-jafe rek ñu toogaatam douane. ndax dafa indi ay jafe-jafe am na ñenn ñu naan ay seen i marchandise mi ngi des foofu le ca port ba léegi ñu war a fay fi ñu leen koy dencalee ak yooyu yëpp dafa indi ay jafe-jafe. mooy jafe-jafe ji léegi nag ñun bi ñu ne am na jafe-jafe ñu ne nañ déglu douane danañ woo parce que douane woo nañu danañ ko mettre en œuvre ñun waxuñu waaw waxuñu déet mais dañuy déglu xool lu mu jur en tant que responsable xool réaction nit ñi parce que doone ànduma ci doone naa ci am parce que douane su ko neexoon appliqué te duñu woo sax bu ko neexoon am na sañ yoon moo ko may loolu mais comme dañu woo en tant que acteur ñu def concertation ñu joxe suñu xalaat léegi bi ñëwee ñu toog moment bi ñuy informer certains responsables pour ñu relayer ko mu am ñu jóg ne seen conteneur ñu ngi port yàgg na fa génnul c'est normal parce que mesure bees mën naa tax bu ñu génnee dañuy perte léegi nag ñu ne ñoom dañuy grève am nañ ci droit mais ñun ñun grève ñu dañuy wax douane mu wooñu ñu def concertation ba démb ci suba gi la ñu woo ne ñu 16h na nga ñëw concertation boobu journaliste yu bëri woon nañ ma mais dama ne mënuma ci wax tant que dégguma ba génn su ma génnee ma wax lu ma fay jëlee. léegi li ngeen lan ngeen fa jëlee fi jëlee ci gàttal d'abord saluer douane parce que waxtaan bi yàgg na mais directeur général may na temps wu ñëpp wax na may na ñu kàddu ñi bokk ci UNACOIS Yeesal ak yeneen commerçant yu bokk ci UNACOIS Yeesal kooku aussi yoon la parce que réewu démocratie lañ nekk mais jox na kàddu transitaire jox kàddu yeneen importateur jox kàddu agent douane parce que moom il était avec 15 de ses collaborateurs il a donné la parole aux douaniers d'abord ñu wax situation bi lu ko waral ak lim nar a jur léegi nag ñeneen ñi aussi jël ñu bëri nag dañu jàmbat ne monsieur le directeur général bu ñu sañoon nga woyofal yëf yi ñu bëri waxandoo même orientation ñu woyofal ko wala s'il le faut ñu mettre ko en veilleuse ba tabaski weesu parce que bagage yu bëri ñëw na pour tabaski la war doon am na aussi diggante ñu war a tukkiwaat pour indi balaa tabaski
douane directeur général bi mu dégloo ñëpp nag ñu jël fa 4 mesures yoo xam ne ni ñun ànd nañ ci parce que benn par benn la ko wax ñu valider ko. mesure bi ñu njëkk a def mooy clause transitoire pour conteneur yi fa nekk te dina génn à part de tey ci suba. tey jii nii waaw mais ancienne formule lañ koy génnee. du bokk ci formule bu bees. waaw waaye nag li ci soppi mooy douane dana def inspection. c'est-à-dire même bu ñu joxe forfaitaire sax yow bien sûr dañu lay topp ba à domicile sax ma ne de douanière waaye na nga def déclaration même bu dee 1000 francs defal déclaration su ñëwee dinañu bi na xool li nga déclaré ndax dëppoo nag ne ci biir xam nga loolu aussi yan na maanaa parce que inspection pour bagage yu jógee bitim réew dugg fi war nañu xam lan la donc dañuy teg en place benn commission d'harmonisation boo xam ne nii douaniers yi lay doon commerçants yi transitaires yi ak industriels yi nañ fàttaliku ne douane am na mesure yoo xam su ko jëlee c'est pour protéger l'industrie locale les industries locales su am na usines yu bëri yu tëj yoo xam ne ni importation yi ñoo tax ñu tëj ñun am nañu ay membre importation mais dañu bëgg suñu membre importation ñenn ñu dugg ci industrie def ay PME PMI di produire Sénégal di produire loo xam ne ni da nga ko daan importer mën naa am maintenant am na lu état bi joué boo xam ne il faut ñu am accompagnement pour subventionner produits sénégalais mais su fekkee ne li ngay importer toujours moo ëpp li ngay produire loolu la ñuy wax déficit de balance commerciale te warul continuer donc ñaareelu mesure bi mooy comité boobu commission danañ ko mettre en place pour harmoniser ba valeurs yi ñuy dédouané ñu juboo ci kaddu te directeur général nee na may naa leen 30 jours 45 jours 30 jours car xëy benn suba rek nga ne commerçant yi suba bu kenn tijji bu kenn tijji na ñëpp tëj loolu boo ko loolu aussi dañ ko wax par mu leer yéen journaliste est-ce que noonu ngeen kenn jóg wax seen tur te jox leen ko mandat est-ce que noonu ngeen loolu ça doit passer de cette manière donc ku ne am nga droit wax sa turu bopp ku ne am nga droit wax sa turu xarit wala groupe bi ngeen bokkandoo nekk ngeen bokkandoo kuréel am ngeen droit wax waa Tilène bu ngeen neex groupe ba wax ci turu Tilène waa Sandaga même chose mais bëgg wax ci turu commerçant Sénégal yëpp te amuloo légitimité amuloo légalité commerçant yi ñoo la koy jox légalité bi état bi moo la ko jox mooy récépissé. ñi nga xam ne ñoom ñoo am këyit nag ñoom lan mooy seen rapport ak ñoom. mooy UNACOIS. ñeneen ñi waaw UNACOIS ak yeneen yi waaw ñeneen ñoom. ay commerçant xam nga démb ñoo fa nekkoon di wax ñoo bokkandoo lu ñu kaas waaye approche mën na wuute compréhension yi mën na wuute parce que ñun bu ñu doon waxee ne dañuy def modification bii pour gën a protéger suñu industrie mais ñun war nañ ko xam ñun UNACOIS dañu bëgg sénégalais yi ubbi ay usine di liggéeyloo sénégalais yi di produire sénégalais yi di ko consommer mais jour di tax man moo ma gënal boisson yi ñuy importer bitim réew jour buy moo ma gënal man hôtel bu ma dem damay wax jour buy laay naan moo ma gënal boisson yi nekk ci canette yi alors loolu war nañ dem ba industrie ak non seulement di ko jaay ci réew mi jaay ko dans la sous-région mais jaay ko sax ci yeneen continent ñun foofu lañ toll. ndax yaa ngi wax légitimité ndax tamit c'est légitime ñu naan ñu may leen ba fii ak tabaski ndax at yi weesu yëpp ñoom ñu ngi doon doxal yéen sax laay wax yéen a ngi doon doxal waaw mi ngi noonu yéen ñëpp yéen a ngi doon doxal xañ na di ngeen ci am li ngeen ci am ndax tamit jaadu na ngeen naan nañ leen mayaat non xam nga kii ñaan boo jàkkale autorité bu gis nga autorité bu fekkee loi rek la topp légalité loi rek la topp mën na laa gaañ mais douane mën na ñëw ubbi ni nangam mu nar a fay nga ñëw ne ko jàppale ma ndax lii la am dana xool est-ce que yoon may na ko mu wàññi su ko yoon may mu wàññi rek mën na la wàññil bu la wàññilee moom bu signé dafa engagé moom responsabilité mais bu fekkee loolu arrangé na parce que li nga yoroon matul mais da nga dédouane am ñoo xam dañu ñemee sax ñu dem dédouane ñu jël seen marché jaay pare doog ñëw fay douane donc te douane su ko neexoon ne bagage du fi jóge te fayu leen donc am na loo xam ne ay arrangement lañu ay doomu aadama lañ waaye ñoom bi ñëwee ñu bëri dañuy ñaan directeur général dañ lay ñaan duñ ko forcé ne que lii la ñuy def xam nga bu amee keneen ku ñëwoon xam man directeur général nga ñaanuñu la ñun lii la ñu doxal. ndax xam nañ ni yoon la dana réagir neneen mais loolu amul démb. ndax xam nañ ni ci yoon lañ ko teg. non c'est ma ne. xam nañ ni ñoom ñoo nekkul ci dëgg am na sax lu may netti loo xam mën naa ko wax fii directeur général dafa wax commerçant yi ne leen li ngeen daan doxale xam naa ko xam naa lépp. njuuj njaaj la wala mais am na ci. pour dire la vérité te loolu bu amee autant commerçant bi ko def am na ci responsabilité autant douane bi ko accepté am na ci responsabilité directeur général douane attaqué na ay collaborateurs ne leen am na ci loo xam ne yéen a ko def yéen a responsable wax na leen loolu te c'est comme day situé responsabilité ñi nga xam moo leen yilif jàkkaarloo naa commerçant ak transit ne li ngeen liggéey xam naa ko et il a parfaitement raison parce que c'est une autorité réew mi ñoo ko bokk dañ ko war a sàmm ku nekk jox sa participation dafa am lu ñuy wax citoyenneté fiscale impôt bi nga war a fay ak douane da nga ko war a jaarale ci yoon soo demee ba li nga yor matul am nga droit ñaan ba ngeen déggoo ci kàddu bu fekkee am leneen lu ci rax nag jëfi Sénégalais yoo xam ne du ma ci dugg. jërëjëf Alla Dieng di la sant di la gërëm yaay directeur exécutif bu UNACOIS Yeesal sant la bu baax. merci beaucoup maa ngi sant waa TFM ñëpp. jërëjëf mbokk yi ñu woy ba léegi ci xibaar yi wax ci wàllum wér-gi-yaram ak réew mu Chine nga xam ne dafa jox benn matériel boo xam ne boo koy xayma toll na ci $4.3 millions ci sunu koppar fondation bi di servir le Sénégal matériel bi lu ci ëpp nag ay déambulateur la muy loolee nga xam ne mag ñi dañ koy jëfandikoo ngir mën di ci dox ak yeneen matériel loolee ñu déglu ci Habib Faye ak Ababacar Camara.
Abi Faye du ñàkk kon dinañ ko déglu ci kanam tuuti mbokk yi ne suuti laata kon boog ñu wéy ci tàggat yaram wax ci lii di attribution coupe du monde 2018-2022 Michel Platini moom nag dañ ko placé garde à vue moom tey jile ci suba xibaar bi mi ngi tukkee kon bokk ci Mediapart moom ancien président bu UEFA dañ ko convoqué woon ni ab témoin képp rek waaye ba mu demee ci office central bi xeex wàllum guerre nag ak njuuj njaaj ci wàllum koom ci lañ kon jël dogal mettre ko kon garde à vue moom Michel Platini nekkoon tamit international football foofee ca France ci wàllum gaynde yi fii ci Sénégal xam ngeen ni kon ñu ngi waajal bu baax a baax CAN Égypte bi door aljuma ji ñoom gaynde yu Aliou Cissé yi nag àgg nañ ca Caire tey jëlee ci suba ñu nekk ci benn hôtel bu nekk foofee ca capitale ba ci programme bi tey jëlee jàpp leen ni dinañ amal benn entraînement ci CAN Égypte boobule nag la ñuy wax ci fii Sénégal marché bi booy xool xew-xew yu ni mel buy waaj a am nag équipement yi day fees dell ci marché bi ak yenn ci ay gadget ñi di jaaykat yi jàpp ni njëkk yi taxu ko seer waaye client yi lañ gisagul dañoo xalaat kay ni bés bu gaynde yi amee seen ndam bu njëkk yëf yi dina fa gën a dox Mouhamadou Lamine Ndiaye ak Youssou Baro doxantu nañu ca marché Sandaga. ci couleur équipe nationale écharpe blouson ak maillot bokk ci li nit ñi gën a bëgg waaye jaaykat yi jàpp ni njaay mi jaragul. yeneen année yi moo tane année bi parce que année yi passé genre su desee 2 semaines clients yi di nga sentir quoi di nga sentir Coupe d'Afrique am na mais par rapport ak bi soo xool supporters yu bëri dañoo xaw a découragé. fi mu ne nii maay dëlureegul pour ñu jaay maillot yi nag ay benn yooyu ñu ngi ñëw quoi mais comme ni ñu war a ñëwee ñëwaguñ noonu. prix 10 000 15 000 ça dépend si qualité bi nga bëgg qualité maillot bi xam nga genre su fekkee aussi da nga koy personnaliser da nga koy floqué. fii ak ay fan équipe nationale joué premier match am supporter bi di anticiper événement bi. man ay maillot laa uti woon ak ay short. waaw tàmm naa di ko def quoi tàmm naa di ko def saa ba compétition di waaj ñëw dama ñëw uti ay maillot quoi. prix moom abordable na quoi abordable na te maillot yi aussi qualité la waaw nice na quoi. buñ sukkandikoo si jaaykat yi. supporters yi waruñoo xaar ndam lu njëkk pour jëndi maillot. non Sénégal moom ku fier ci sa équipe ku fier ci sa nation doo xaar ma nga gagné nga ñàkk a gagné yaakaar naa da ngay jënd maillot pour supporter quoi. Lions yi moom ñoo ñu mën a libérer pour le moment waaw gars yi moom suñu ñëwee assuré premier match deuxième match waaw sénégalais content ñëppay bég. Coupe d'Afrique des Nations di door ajuma bi comme jongante équipe nationale bu nekk supporter day mel ni yelleef ci amateurs yi. léegi dañuy dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li yéene kaay xëyee tey jile. jërë ngeen jëf coowal parrainage bi bu doonub góom la ñu ne wuneeti na Le Quotidien ñu tey gile yoon tubaab yu Union européenne yi ñoo ko gàcfal ubbil yéenekaay bi waa Union européenne mission d'observation bi ñu yabaloon ci Sénégal ngir ñu saytu élection yi fi woon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février 2019 ñoo gontoon démb ab janook taskatu xabaar yi ngir doon leen baaxe rapport bi ñu dëxëñ ñi ñu gisee élection yi ci réewum Sénégal journal bi nañu ci seen rapport ba bari na lu ñu rafetlu ci dox ak doxalinu élection présidentielle yi fi woon waaye it sa bari na yu ñu ci ŋàññi fa ñu gis ne am na rëq-rëq te état bu Sénégal war na caa góorgóorlu toll nañu ci juróom-ñetti ponk bi ci gën a fës nag ñu gën ko ci ràññee moo di mbirum parrainage bi ne observateur yu Union européenne yi gis nañu ne parrainage bi mënut a garanti ay élection yu leer ba tax ñuy sàkku ci état bu Sénégal ci élection yu amati ci réew mi ñu génnee ci mbiri parrainage nu mu gën a gaawee Vox Populi nañu rawatina ci élection locale yi ñu jëm te du loolee rek la waa Union européenne di sàkku bëgg nañu it buy élection amatee ci réew mi candidat yi ciy dem ñu bokk leen yamale ci conditions yi ñuy campagne yokkit leeraange gi ci financement politique bi la Sénégal nañu observateur yu Union européenne yi def nañu seenub rapport ci wote présidentielle yu 2019 yi fi woon ci Sénégal wax nañu ca rapport ba ne parrainage bi nañu ko delloo fa ñu ko jële woon ndax saafara la sujur jàngora l'observateur nañu opposition Sénégal bi musuta ànd ci mbirum parrainage bi ba taxoon fu nekk ñu daan fa taxaw doon ko jéebaane ak di ko ŋàññi léegi nag am nañu ñu leen jàppale ci seen xeex bi mu di waa Union européenne ne Union européenne sàkku nañu ci gouvernement bu Sénégal mu teg ci suuf waxi parrainage bi kàngam yi ci opposition bi am na ñenn ñu ci Sud Quotidien xëy tànn teg leen ci xëtamu njëkk mu di Idrissa Seck Alaaji Malick Gakou professeur Issa Sall ak Pape Diop yéenekaay bi nañu bi coowal pétrole bi jollee ci réew mi ak léegi ñu bari ci askan wi dañoo gis ne ñëpp doole ci kujjeg politique gi yéeyu ñu yàbbi ci yëf yi sud nañu te loolee nag du neex a wedde ndax ñoom opposant yi nga xam ne bi président Macky Sall wooteeb dialogue national demoon nañu ca lancement ba ñi ëpp ci ñoom ba léegi kenn déggu leen ñu àddu ci mbirum pétrole beeg gaz beeg scandale bi ñu ciy wax na nag ay parti politique yu ci mel ne parti démocratique Sénégal PUR grand parti ak yeneen
yeneeni parti nee nañu ku bëgg a xam seen xalaat ci mbir mi déglul waa Front National de Résistance. Chambre africaine de l'énergie wàll si nañu ci coowal pétrole bi ubbil Soleil national reportage bi waa BBC def jëmale ko ci pétrole be gaz be contrat yi journal bi nee nañu Chambre africaine de l'énergie rafetlu wuñu ko dañu caa gis doxalinu yàqkat dem ca sax bay xamle ne gàkkal deru président Macky Sall ak salfaañi industrie pétrole bu Sénégal moo leen tax a jóg ñu jóge ci Soleil national dali ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien fekkaat fa xibaar ba mu ñuy xamal ne Chambre africaine de l'énergie ñaawlu nañu li waa BBC wax ci seen reportage bi Rewmi Quotidien tegal ñu ci ne yoon ak la mu ciy liggéey mu di enquête bi jëm ci rapport ICE bi ak ci contrat Petro-Tim bi justice sub Sénégal ma nga ci enquête ba bu baax a baax loolee sax a tax l'homme d'affaires bii di Pierre Goudiaby Atepa moom alxames lañu ko convoqué ngir war koo déglu directeur général bu Petrosen waa BAG di brigade des affaires générales ñoo koy auditionné njiital alliance Sauvons le Sénégal di Babacar Mbaye Ngaraf waa DIC déglu nañu ko démb ba noppi source waa di ñu wax na face to face ba demee woon démb ci diggante Babs Babacar Mbaye Ngaraf ak alkaati yu division investigation criminelle yi l'observateur nañu ba moo demee ca DIC moom Babacar Mbaye Ngaraf def na fa juróom-benni waxtu ba mu génne nee na xel mu dal la àndal ci justice sub Sénégal waaye du tax ñuy bañ a foogu benn yoon journaliste bii di Mout Ban l'observateur mi ngi ñuy xamal ne moom la ñu convoqué tey keroog ajjuma bi waa aar li ñu bokk bëggee woon a daje manifester ca place Obélisque te ñu tere woon leen ko loolee dafa mel ne dafa ñulug direct info ne yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne léegi mars wala nga am lu la metti génne ci mbedd mi wane ko dafa dem ba mel ne doonatul sañ-sañ ci réewum Sénégal te lépp nag préfet bu Ndakaaru la ku wax mu ne la damay bañ ko turbale ordre public bi waxam joojee direct info nañu daa dem sax ba booy noppi nit ñi moom préfet bu Ndakaaru ni muy doxalee bare nañu koy ŋàññ journal bi tegal ñu ci ne lii raam ci ñag bi la jëm te bu ñu ci waxul bu fa yeggee du jur jàmm ci démocratie réewum Sénégal Sinwaa yi xejj nañu fi lool firnde li mi ngi ci journal Source A ginnaaw marché autoroute Ila Touba bi état bu Sénégal joxoon Sinwaa yi état bi joxaat na leen beneenu marché ci réew mi mu di marché BRT bus rapide transit yéenekaay bi jàppee marché boobee mbaqus lu toll ci téeméeri milliards ak fanweer ak juróom. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye mbokk yi di jéggalu ci une journaux yooyu nga xamante ni méngoowul ak yi nga xam ne moo génn tey jilee ci talaata gi sant leen gërëm leen ci àndandoo beeg ñun bu 19h30 jotee incha allah rédaction bi dina fi ñëw yaatalal leen yeneen xibaar di leen ñaanal ngeen yendoog jàmm.